wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi bokk yi dëgg-dëgg yitte kese la def te yàlla tax boo koy wër xoolal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lii ngeen di gis 50 tonnes la yu ceeb mbokk taalibe bi boo xam ne moo dégg wooteeb commission sociale bu Touba ca kanam ngir lan taxaw lu ëpp ñetti junniy borom kër gunge leen ci weeru koor wi jox leen saakub ceeb jox leen juróomi kilo suukar ak juróom benn téeméer yu ñu paase ngir dellu fa nga xam ne fa la ñu jóge bokk yi kii de góor yàlla la da koo dégg yëkkati 50 tonnes jox ko commission sociale bu Touba ca kanam te it nag bu weesoo kim ko teg ci loxoom ak moom mi ko joxe kenn xamu ci leneen mbokk yi ndax ñaan na ci njëkk ñu bañ koo tudd waaye meneen su ko ñàkk ba na wone ndax kat ab soññe la mbokk yi kii di lu toll ci junniy borom kër maanaam leel na leen ci weeru koor wi waaye lii mat naa wane lii mat naa roy lii wenn saar la nga jëm ci ay picc yu bëri lii rek la commission sociale bu Touba ca kanam di woote mbokk yi jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi yitte kese la kon ay ci mburit bu kenn xeeb bu kenn yéem commission sociale woote na jàmbaaru Serigne Touba yaa ngi wuy si commission sociale woote na jullit yëpp a ngi wuy si mbokk yi ndax kat bir na leen na lépp lu tabbi ci loxoy commission sociale bu Touba ca kanam ci ñi ko yittewoo rek la jëm mbokk yi kon ay ca mburit mbokk yi bu kenn xeeb bu kenn yéem waaye mbokku taalibe bii mën naa roy de 50 tonnes nga mën cee taxaw junniy borom kër waaye da ngay seddi rek mbokk yi jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi yitte kese la. wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat.